rikk asan lu mën a xew awal ndigal te yaru yow kon danga làq wépp yiw tey ak ëllëg maa la ko wax mboolim lu dee fi jug di wut yara ko gën koo rafet moo jara dox junni bi at di wut sëriñ bu la ko jox ku yaru rekk a mata am ku yaru rekk a mata xam ku yaruwul matula am matula xam turam wa sax ab yar li tax amul moroom day tax nga gën fa say moroom day tax a gën fa sa boroom ku la yaru rekk a la nax ku la ma yónni junni it te jàppalub yar may la it léegi nga gis junni yarot waroomu yar fol ko te sax ku yaruwul matula yar ku yaruwul matula yor ku yaruwul alku nafar ku yabu far tàbbal ko pax ab yar yemoobul ak dara ku ko amul dara ku ko amit ñàkkul dara sëriñ bi yàlla nanu ko jox ab yar la dee fi gëne nit ab yar la dee fi sute nit ab yar la dee fi rawe nit ndeedu àll ak rëyi yax juddoo ki jur matula damoo ragal yàlla mata damoo te ku ko am du ko damoo ngir dootu gis mbaaxam nga sax ku gis boroomam dootu gis boppam te moo ne dootu gis moroomam it te dootu gis dara ka wax waxi larax moo tax ba yàlla ku ko am yaruta kenn du ko am te amulub sëriñ ndaxam ko xam du weddi lii ma wax ngir yàlla ne ci alxuraan wutal ci man ab kerkeraan te ab sëriñay ab kerkeraan asan jàppal ci jiile wax